waaw ma daal di woote gars yi ne leen waa ji ñëw na fi. ñu ne waaw léegi nag mu ne waaye dara amu fi. dara amu fi. waaw ñu ne ko bon mu ne waaw parce que moom bi mu ñëwee. dafa choisir 4 mai. wallahi al ansib Adji Sarr mooy wax lii nii ma la ko waxee nii Adji Sarr moo koy wax. Adji Sarr moo koy wax Baye Mbaye MC enregistré ko appel. waaw mu ne ko bi mu ñëwee dafa choisir 4 mai. kon donc ñaari fii lañ woon ci biir cabine bi. loolu moo taxoon mënuma woon ko provoqué. gars yi na ko wala léegi yow mënoo ñëw rek mënoo régler expert mu ci guddi gi. foofu nag lii ma wax ni bokkul ci audio bi. mooy damaa yaakaar ne gars yi bu leen Adji waxee léegi Sonko dem na dara xewul. ñoom dañoo bëggoon Adji lijjanti expert mu rek ñoom ñu dem dóor ci Mamour Diallo. waaw Adji nag nee na bi leen gars yi bi ko gars yi ne régler expert mu noo ko mën a régler. mu ne leen non yéen tamit nag daal di mer nee na ma mer. daal ne leen waa yéen xanaa da ngeen maa jàppewul seen rakk wala seen doom. man jigéen laa ngeen naan ma ay wutal expert mu noo ko mën a wuti ak guddi gii. yéen tamit arrêté leen. nee na ñi daan ne waa garaawul. mu ne ma coupé. ma toog quelques heures ay français sax la ko wax nii ma toog quelques heures. Mamour Diallo il m'a appelé. waaw daan may woo nii la ko waxee ne daan may woo bi ma wooyee. waaw ne ma gaa bi dafa ñëwoon foofu ma ne ko waaw mu ne ma c'est sûr ma ne ko c'est sûr mu ne ma c'est sûr ma ne ko ñëw na fi. mu ne ma defaral say bagage maa ngi lay jël si. Adji nee na. waaw ma defar samay bagage oto bi ñëw jël si ma mooy mu ne c'est pas personne Mamour Diallo moo ma jël si. waaye otoom moo ma jël si. c'est pas personne chauffeuram waaw non français la ko wax. français bàyyi nit ñi dañuy bëgg a déglu de Sanjogu. bul kii dara bàyyi rek ma dem. c'est pas personne. waaw non pardon rek ngir yàlla. pardon nit ñi dañ lay mere sax bàyyi noonu. allez-y Cheikh Bara nu ma nit di mere. non dañ naan bul dagg. non xam naa li ma la wax lii mooy lu kenn mënta am. man maa ngi leen koy jox bàyyi. waaw moo tax ma lay. léegi. waaw. nee na oto bi mu ñëwee sëfooru Mamour moo ma jël si. waaw. ànd ak Gabi Sow ak Sidi Ahmed. nee na ma dugg ñu dem jëli. médecin bi moom xamul sax turu médecin bi daf na ñu dem jëli médecin bi bi ñu jógee foofu ñu dem Grand Yoff ñu def prélèvement. léegi nag nee na moom boo xoolee nag lii tamit nekkul ci audio bi mais dama ko ci remarqué mooy Adji yaa ko ci dugal waaw dama ko ci remarqué mooy Adji dafa dem ba soxla ku mu waxal parce que dafa amoon doute parce que mënut a wax ak ay Gabriel ak Mati Fall ak Françoise ak amul kenn koo xam ne mën naa wax ne lii lañ bokk maanaam mën naa xëy tey seen diggante yam fi ba adduna tukki dootu leen gisante. kon mënut a wax ak baayam ndax nee na mënut a wax ak baayam da koo rus. magam xale la mënuñu cee wax kon Baye Mbaye rek la am ci nit ku mën a waxal ci domaine bii looloo tax man ma gëm ne Adji looloo taxoon mu sawar ci waxtaan wi. parce que daf ko ne léegi man Baye Mbaye li ma jaaxal mooy. Mamour Diallo depuis quelque temps moom dafay buy wax ak man day faire semblant comme si que moom dara xewul ci suñu diggante ak man. te lii lépp waaw comme maanaam moom xamu ci dara. day faire semblant comme ku ci xamul dara. te lii lépp moom moo ko tëgg. te li ma jaaxal it mooy ñoom El Hadj Diouf fayeeku nañ jot nañ seen wàll la wax ñoom El Hadj Diouf jot nañ seen wàll te man jotaguma sama wàll. léegi man dama leen a bëggoon a proposé ñu joxuma xaalis bi ma wax leen ñu versé ko sa compte parce que tamit Adji xam naa xel mi dafa tey ci mbir maa ngi avancé gaa yaa ngi mel ne luy rasu te man jotaguma dara kon maa ngi bëgg a perte mu ne dama bëgg ñu jël xaalis bi. ñu def ko sa compte pour ma xam ne lii man maa ko moom Baye Mbaye ne ko waaw. ni ko loolu d'accord naa ci nañ jël xaalis bi ñu def ko ci te nañ la jox ay milliards parce que liñ la def lu jar na milliards. mu ne ko waaw man kañ loolu laa bëgg. parce que man maa ngi seetlu ne gars yi moom jot nañ te man jotuma. te tamit man fu ma leen waxee waxu xaalis dañ naan ma non lii mënoo cee lii fi am nii situation bi toll yow mënoo cee mënoo goo laal xaalis mais suñ ma waxee loolu rek dama naan leen léegi nañ ko dugal sa compte. Baye Mbaye na ko nag da ngay tëgg taabal ci. waaw parce que nag xale nga te ñoom ay kilifa lañ waaye nag yaa yor acteur bi il faut nga tëgg taabal ci nag Adji. Baye Mbaye Adji na ko pourtant ñoom xam nañ ma nag de. dañ ak ñoo ragal ma wax. nit de saa xool su ma leen bëggee tiitloo damay jékki-jékki rek ne non dama bëgg a dama war a def benn live suba wala kii rek ak Françoise Hélène Guèye su ma ko waxee ñoom ñëppay tiit di woote. Baye Mbaye na ko mu ne woy xam nañ man su may wax rek seen nguur gi di daanu. dégg nga ne ko d'ailleurs sax ñoom ñëpp dañuy tëdd ak man. ñan dañuy tëdd ak moom. ñoom ñëpp la wax maasale ko daf ne. d'ailleurs ñoom ñëpp dana tëdd ak man jox na Baye Mbaye ab liste boo xam ne da ko ne dinaa ko photo envoyé la ko pour mu mën a génn samay loxo parce que ñoom dañuy ñëw di visiter sama néeg bi lu bëree bëri. te bu ñu gisee liste boobu gis seen tur yi itam ñu comprendre. parce que ñoom ñi ngi yaakaar ne benn pitbull xaw ma nu mu ko waxee français. ne benn pit. lañ yor fii. di ko jaar ci kawam defe nañ ne comprendre ma. te li ñuy def lépp man xam naa ko comprendre naa lépp. wallaay ñii la koy waxe nii
doomeeraam sax lañ ma jàppe man waaye nag garaawul man comprendre naa li may def yaakaar nañ ne nanduma leen dégg nga daan ne ko liste bi dinaa la ko yónnee daan ne ko nag liste bi boo ko gisee doo mës a gëm ne ñii dañuy ñëw ci man mooy liste bi nga xam ne nee na dañuy ànd ak moom dañuy nekk ak moom ci yëfi góor ak jigéen dégg nga dinaa ci nag du ma tudd ay nit nag parce que man dinaa wax après lu tax ma wax ko liste bi kay 16 personnes la 16 personnes Alaaji Diouf yow xam nga nit ñi ñëpp laa xam Alaaji Diouf moom maa ko défier woon ne ko Adji Sarr tuumaal na la Adji Sarr nee na da ngeen weesu ngeen avocat juge Alaaji Diouf maa la ko waxoon nga toog ci Baye Ngagne Ndiaye Pam Ngagne audio ba ma doon wax nga di ko laaj Alaaji Diouf di ko weddi audio ba ñëw na su ngeen demee bureau ma xam Diallo di ngeen ko déglu Pam Ngagne journaliste nga boo demee ci Baye Mbaye MC nga déglu ko mu ne Alaaji Diouf te danaa ci mayaat beneen révélation parce que daf cee boolewaale Abou Thiali Kane loolu nag dama ne woon dama koy nëbbu Abou Thiali Kane ñaari avocat mi yëpp la Adji Sarr tudd teg ci ñoom loolu moom teg ci ñoom la ñi ci des dinaa la ci jox ay exemple yu tuuti rek yoo xam ne di nga mën a comprendre maanaam li ci des kenn ki ab kilifa diine la keneen ki ci des mi ngi ci opposition bi keneen ki ci des ab commandant gendarmerie la dégg nga ñi ci des nag maanaam 13 personnes wala 12 personnes yi ci des ñëpp Benno Bokk Yaakaar lañ bokk wala APR bokk Benno Bokk Yaakaar amu ci kenn koo xam ne tamit ku simple nga ñoom ñëpp ñii actuellement nii ministre lañ ñeneen ñi ci des actuellement nii député lañ ñeneen ñi ci des actuellement nii ay DG lañ voilà ci gàttal pour nag ma wax la benn signe rek mooy am na koo xam ne moom fu mu taxaw Adji Sarr lay xëyee Adji Sarr lay gonto Adji Sarr lay waxe muy Farba Ngom waaw Farba Ngom néewuma nag mu ngi ci biir ndax man du ma mës a toog ci télé naan ay diw nangam loolu man mën naa wax ci affaire politique mais suñ ci génnee nag ay tuumaalaateeg ay yooyu moom man loolu moom ma ko dégg nga moom ma loolu quoi man li ma moom mooy bi Baye Mbaye yoree audio yi woo ma ne ma léegi mbir mi a ngi nii man dama ne ko woon nañ ko jaarale ci yoon ba kilifa diine yi déglu ko wala président de la république déglu ko wala ñu jox ko juge pour mu mën a setal ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko ñu xam ne lépp complot la parce que lii moom leer na te liñ ci jublu woon itam mooy fexe ba nga xam ne deru Ousmane Sonko dina set mënuñu nag ne dañuy setal deru Ousmane Sonko jëlaat ay boroomi kër ay kilifay diine ñu ne di leen ci teg waaye nag comme Farba moom dafa jël affaire Adji Sarr muy mission am fu mu taxaw ensemble loolu la ciy wax maa ngi koy yëgal ne ko am na ñu bari ñu Adji Sarr tudd am na sax ku ci dëkk Agnam waaw bu demee bu dégloo moom dina xam ban tànk lay dégg am na Agnam am na Xombal am na nu mu tuddati altu nangal ma am na ci koo xam ne tamit ADD finance la ko waxee xawma kan la am na ku mu wooyee itam kirik moom Adji ku mu wooyee kiriku la ko wooyee ci biir wax waaw Adji ñooñu moom tuddul seen tur da leen a misaal ñeneen ñi des nag dafa tudd seeni tur tifaa xam am na ku dëkk Kolda am na ku dëkk Xombal ñu bari waaye ñooñu luñ def ñoom dafa accusé ne non bu ñu demee déglu ko dinañ ko xam man du ma naan lii lañ def wala laa lañ def waaye daal en tout cas ñooñu moom Adji Sarr moo leen tudd ci liste bi ne ko liste baa ngi nii dinaa ko photo yónnee la